suñu garab ba nopi di am gatte ci jigen dede mbokki adina may len mo nop ma xibar len ki yalla may xam xam ci walum ngora waw ci walum ngora li tasker yi tay serigne abib dia borom goru salum gawa yegg mom jeexna ci mim rew yow mi di sey tay gawa egg wala ngay nek ak sa soxna di gawa yegg sa bop wala nga new katan boko sey ki ak sa soxna du content ci yow teytele ak bon musiba la dawsil gaw setti jëm ji keman la ci walum ngor tay it li ci gëna doy war moy garab bi dalay lek lo di la nelaw lo di raxa sa dret bi ba mu set wetch tay gis nga bo serré ba nga jëfëndiko goru salum bi yow mom douce ba rek da ngay dem douce par force tay goru salum ak efficace yamul fofu de serigne abib dia borom goru salum borom keman ki day listé xaar yow mi jaxlé bëgg liggéey yow mi bëgg am soxna wala nga bëgg am jëkër yow mi di tit fo tollu wala lo yaakar mu tass setil gaaw serigne abib dia borom keman borom goru salum mo ci gaaw mbokki roy du nurok pire serigne abib dia borom goru salum mun nga ka wo ci whatsapp bi 77 378 78 18 mun nga ko fekk ci parcel unité 9 Sénégal. Direction de l'administration pénitentiaire du Kourel Biñu Denk. Mbirum Kassoyi, ñoma yobante ci yeen di len xamal ni len. Li ngeen doon ñaan diko mbebot ay ati at soti na tay. Ni len alhamdoulillah. Suñu mbokk yi Djumba yon tek len loxo. Togo tuñu rek di naxass ci bir Kassoyi. Dede administration pénitentiaire outal na len xey ci usinam. Buñuy wax Pénipro. Nek bërepp bu muccu ayib. Fele ci mbaaw. Fofu nak dañ len fay jangal métier, jox len attestation ba paré, duggal len ñuy liggéey di len fay wër budé nam ñi ngi bir kasso administration pénitentiaire mi ngi jappalé détenu yi ba ñu am nekkine bi gën ñom sax su wër déwé dañ len di ñaax ñu yonné xaaliss seen wa kër di len topato kon nak usine bobu di Pénipro produit yu bax lañu fay défar ndax ministère du commerce daf ko saytu gis ni mucc na ayib mu jox len agrément produit yi amna eau de javel di sétal di wéxal tal savon en poudre bu gaaw xëp savon liquide bu far touti rek ngay def mu sax sap savon dur bu sakam gawul jeex te du furil sa yere gel lavement buy setal ba pare di bayyi sa loxo xet gu neex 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 amna tamit yeneeni produit yu ci melni gel lave vitre ak parfum de chambre yu dindi xet ba pare bayyi fa odeur bu agréable direction de l'administration pénitentiaire mi ngi len di wo ngeen jënd ci produit ngir gessu suñu mbokk yi nek ci bir kasso yi ndaxte kat jangal ma nuñuy nappé mo gën nga may may jeun produit nak ngir am ci en gros wala détail wotel ci man dama bëgg nga yonne fa ay mbir ay yéré yo xamanteni ni nga ko xawaye fi mu la kay jaayal bëgg defé nga boole ko ci sa entreprise bi mané boko defé lool nga war def boko deful lool nga war def ndax ñank sa doomu ni jaay la gis nga boba xex ak joxe ñoy yam bokay waj do ko def waaw man nak jikko jojo bëgg na ngeen jël ko ci gonay farama ren mom lu mu wax rek da ngay exiger ci sens kan bu nekké mo nga ci lat xalaatam do ko def de sa marque yoy jox ko ci mu jaay ñang ko amna baye de bu ko defé mu yob ko ci ay walé chèque ñom ñep ñu jënd ay xaritam lan waw ñang mo nga ne
mané nonu la bari dugg nak nang ko sé nonu rek ak ak tuba yëm bu ayef ak yërem bu ayef may jambar la fa baba c'est te rappelé abol jale fa ñang ha lo gissé jom mi xana lo jama ñang fo jëlé sa challenge gi c'est la caméra fo jugé la wax ak li nga yor fo jugé la wax ané gay wo ngaal ngané wajuma jobi won xol ñew ay ñang ko leg yalla wax nga def moy sa mecc la ba affaire bypa comme moy bypa man ñang ko ba ne ko ci mbéd bi nan sax bypa wa la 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 fal abul jaal kay di jox rek bypa buma jugé fi ci président sambu jiko la jëm né len ñank li may def te sandma ko tay sandma ko ëll sa la ka ka ma ko ay ñank li ya jël ci décision lé dugg ci bay faal xam sa bay waaw am tele eh man duma ay bu ma fonto la wax deng man duma gis duma am doom jo xamantene day mbubbo bay faal sa du bay faal ya ka nga mësa nek bay faal sa han may wa djébul eh xam la wax da nga dem djébul ba jëluma Daniel Jokhang ni jolo e way ñak mi yakun may gontu e la la abol jall tan ñank rep na ñank kon yow leg sey dison moy yak der bay fall abol jall yo xamo la moy mission bay fall xamo bay fall la motax mi ma jall nga sol sama gram bi di leuf nan bay fall ngay wuyo li do ma xaar président sambi jikoy la djum legui ne ko ñank li muy def san mako tay san mako la e ado do la ñom ñaar yeen sañu xulo ba ne sepp ñepp la tankal yow dalal rek de mënu nga ma bay waaw dalal waaw jëlul na décision ba ci président sambi jikoy na ñank li muy def san mako depuis quand gëdë di jël décision personnelle te wuul du kuré mako consulté ko xol baxam dama ci bo tité do dal ñank fu mu dugg mo graw muy mirum bay fall Bay Fall bala ga woy sa bop Bay Fall da nga wara xol sa bop xam jikko ju Bay Fall wara yo est ce que yeur nga ko bo dit surtout han buna mo mama papa man ko nam muna ma bay business la numa ko tere gis nga bay business bu ko dugalon waw mën na muccu waw way Bay Fall fall waw da bay mam seyne bu ñay fowul fowlu fowlu wut te deg na ñu nan waw Bay Fall la ñep bëgg doon waw waye Bay Fall bëgg tu doon kenn mo Bay Fall waw waye bës bu la yalla dimbali nga doon Bay Fall waw dara dootu la saf ci aduna waw te yow xam nga ni lima ni nga ko waxe ni complice nga dedet lolu moma ci nakare pak sa mi yara la sol comporte bu mu tek ci bopam ba mako mom bu ko defé da na ñank mi autorisation buma am ba sol yara bayam sol comporte bayam ay pexé bayam yaang ci bir dil bi te yow lolu nak la bëggone téla dem waxi ba yit nga ni Bay Fall day ñëf par do réagir do ko expliquer man nak may dem ba ci Bay Fall ni moy sen xal général bi wa cheikh jëm fall nek ko sama doom gi da dugg ci yoonu Bay Fall ngir sétel der Bay Fall wa du Bay Fall ah lo gaw ya nga dimbali sa bop wa te dimbali sa fall da bay mam seyne xolal wima wima ap Bay Fall duggé ni ci kër duggé wax ak mom né musuma bu nek yam ci dél sa bay may ma sama digënté ak mom non neugal duggé waxal yaara témal sama té xolal wima duggé fall neugal fall sa bay may mo digënté ni la bay ak sa nday bo duggé ci kër gi ya Bay Fall nga xam dal bi ba ci ñu jëlé bako ñu ma la bu ko neex ma bu barkelu bul neex ma bul barkelu jëgul su nek ci lu ma wëlu ma pense la mi ñew Fall ku ne xam nañ la togn waw nangou nonu ñoo jur mu duggu sen po ta mom fa ne ko ci def question bo la nekkon ti lolou la non waxtane legi ci mbir Bay Fall fall bu ñam deglu ñun sa baye yu wax ak yow waw ay talibé ñun comme yow djibul waw joxe suñu bop barké budé Bay Fall waccal waw eh il fiese la mo bu wacc ki bu nekk garde no ma may nekk fouscar dañ la ko ñaan ñola togn mbirum Bay Fall du fo deugul Cheikh Ibra foul foulul deugul la ni
barki yonent bi yalla xamna ni moko dugul sama poste bi ni la ngir timi mam cheikh rafal nga bay fa man sa mais yaram nuyu sama wéti ah amana ñun ay bay fal la way duñu toll ah fal ki def ma toñ xam nañ ko bay mu sedd sa bay man doxawuma non do toñ fal man deug deug gor yalla la xolam mi ngi ni xaj bi ngi bay fal ku toñ ana bay fal lu mi toñ ni dama ko rom fi ab beus sarax ko waaw lima gëna metti moy ma ngi ko gis ben ben jeuwrin diko sarax ñu tuddu sama turu serigne est ce que lool mo waram ñanko lay copier serigne ñu jamm hein hein ki ko mo wax sa da nga yaakar fal ku jog rek takki la xa say mu fal ñun sunu noir blanc bi ñu sol dafa am lu muy wax hasard ki sol vert blanc dafa am lu muy wax deug la ki sox jaune noir dafa am lu muy wax deug la fal ba ci bleu blanc bi dafa am lu muy wax deug la fal lo wax deug la du kum neex rek nga takki la xa say fal ñun deug deug goor yalla lañ wallahi sa bay deugul na ko ngi dem ak bay fal la mom mo yow amu problème yo am ben problème bul tik dara jere jeuf sa ma xana la ni mo mom jox len ko tejo salam bu mu jël keur sa bay teul ak mom metti bi kan moko mom lepp moko mom indi xaj eh li seigne cheikh djimu fal la kay mo lu gëna jégg waxo deug sama nawale la sama ko wëleur la bay ko bay fal ni def yeb sa bay ni ngi tup kon ma ngi wala ni ngi tup jere jeuf waxo ci mbir mi la bok ni def ak ni ngi tup xol la sen loy xet gu neex lay xalé xey jere jeuf yalla man yalla ban keur la fon ba fa la bok keur bi ki mo seigne keur fi assez de gol assez de gol bu la bu la son bu la assez de gol ma ko jawala te jël sa lam min tegon yow ñankou gede waaw man bo bëggul sa bakkan man bëgg na sa boss waaw ñankou mëna dugg ci rune ma and ci ak mom mais mbirum bay fall man du kure fowuma ci fowluuma ci waaw limu def ni di ma dana na lek xaliss ku nekk da am fo jokk gis na ñu bari ñaka def ci mbaram da nga xofu ñu jokk waka yalla gëta yo xal yo ñak la la wax ay xol xol nek ay ay xam du ko re dama bëgg ki nga xamal ko maam cheikh fall noble la woon ay magasin la yor ak ay teranga am fu ma sé gëno na séré mom la daax lu mu ma sa am ci aduna titre foncé la da doon ku mu doon ba paré do ko séti cheikh ahmadou bamba khadim ci ibra mo ni mom fiñ bamba bu doon dëkk waaw man cheikh ibra may buntu bu fa jëm man na ni may yoon ba man mo wax la ni cheikh ibra man na gënni Cheikh Ibrahima Fall mané bax bu doom soukër la mané jabet moko yob ndax bax gum baxoon ya amo loy reuy ci yoon bi lolu di yak deru bay falli sama grand bu bi nga xamni bo xamul fu mu jogé di nga def leneen wala yob ko ci fenen lolu di ko sol di tétro di woyo tourou bay fall sama sama dawul won damay lay dé way salamen bi di ngi teji ku ne nit da ngay xol sa bop sa wajur bi lu ne mi ngi koy jëm ci yaw xala bu ko jox monin bi dama ko taxama jox ken ko bu lo jox monin bi xamna joxon ñep xamena ba joxal sen xal fa la jëm fa la jëm ken ko ma joxal sa xal du ko wax na deug cheikh jëm fa fani da fatu doy nak re gis fexé la xamé ku nek xaas bu mu la jox ak ban ané la la jox ko nak jappu la xaas xamena 100 francs bu nek xaar rek xam du ko yaakaara sa poste mankal lan mo barki rasoul man dukule mo xone won ci bo man dara nek man dara gel xaar jam man may noble man man may noble man dukule xaar man may noble eh dukule eh musoir a zete la yoro tegal ci souf yekuti le mets à l'air musa eh deglu rek ñank le mets à l'air ñank dukule sa lox ci bo xol xaw sama dom do ma palpé de ni waxon bo ma palpé ken no fal ini man ha dama xoo dafa nank rek dafa nank touma dara yi xala pass ba kay xala dama lay misil ya ma la tane ba ya ma tane xat bi tok ba xat tok ay fen la xala tok xam nga li ngay def moy lan gëm nga boy xam nga li ngay def mo tut nan moy mbam bu se fi tire mbam deug yow modem bam man sou tondou sax don may yef man ma jël alal jamm man may bété du noble domaram